bismillahi rahmaani rahim. kon nu fa séenee wéyal téere Minanul Baaxil Xadim fii siirati Cheikhul Xadim ci bunt bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi ci doon leeral lu jëm ci tuubuk sëriñ bu mag bi ci xeeti tolluwaay yi nga xam ne tuub am na ko ak fa ca sëriñ bi tollu woon. mu ne muritub sëriñ Tuubaa bu mag ba di Cheikh Ibrahima Fall bokkoon ca borom yéene yu kawe ni ki sëriñam ba di Cheikhul Xadim. mu ne moom Cheikh Ibra moomu mas na ma nettali ak jébbaloom ci sëriñ bu mag bi. nee na ma keroog ba may jaayanteeg sëriñ Tuubaa de la ma njëkk a fasanteeg moom mooy dama ne ko man de dara taxumaa jóge sama kër lu dul wut koo xam ne man na ma àggale ca yàlla, koo xam ne daal dinaa mën a gis ci moom leerug dëgg goo xam ne day dindi mboolem lëndëmi mbindéef yi, doon koo xam ne it kiimaani sunu borom yi day feeñ ci moom feeñ gu wér-wér. daal di ne ko te kii may wër nag bu ma demoon ba gis bàmmeel buñ ñama moo fa nekk dina ma doy sëkk, ndax su boobaa sama yéene ju dëggu dina ma may ma am ci moom la may wut ci yàlla. nee na Cheikh Ibra Fall ne ko kàddu yi di bi ma ko waxee sëñ Bàmba xam nga lu ma tontu. dane ma Ibrahima Fall man mii ngay waxal de sama yéene ak sama cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci bu ma gisuloon dara lu bokk ci moom lu dul ne biddiw yi ngay gis ak asamaan si nga xam ne wóor na ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko xool rek man Sëriñ Tuubaa lool doy na ma sëkk ngir ma am ci moom sallallahu alayhi wa sallam la may wut ci yàlla. ne ko te ki yàlla dogal ci moom ñu war koo wamat nag mooy ki yàlla def ci xolam mu gëm te bëgg ngir jëmmam ja rek subhaanahu wa taala. Cheikh Ibra nee na bi ko Sëriñ Tuubaa tontoo lii ci la daal di jaayante fa saasa daal ne ko kon nag maa ngi jaayanteeg yow te yàlla rekk tax. ne ko diirub li ñuy ànd nag na nga xam ne soxlawuma dara ci àdduna lu toll ne pepp karaw sax bëgguma ko fi, ndax man kat yàlla rekk mooy sama yitte ak àllaaxira géenu jëm. nee na Sëriñ Tuubaa ne ko man nit de maa ngi jaayanteeg yow ci ngay topp ndigal ak di bàyyi tere te nga yéegal si te jépp jëme ko ci yàlla rekk te bul yaakaar ci man mukk daray àdduna lu toll ne am mbaar sax ma lay keral bul ko fi séentu, waxuma laa nag ay soxna wala ay kër. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne naka noonu it muritam bu mag ba di Cheikh Adama Gueye radiyallahu taala anhu nee na keroog ba mu ñëwee ngir jaayanteeg Sëriñ Tuubaa de sëriñ bi dane ko Adama bu fekkee yàlla rekk la yëkkati moom rekk la tax a jóg kon na nga daal di wogu te wan ginnaaw àdduna ak alal ak i soxna, daal di ne ko na nga dëddu àdduna bu baax te jublu yàlla ak alaaxira rekk. nee na bi sëriñ bi waxee li Cheikh Adama ba mu defee ko ni ko sëriñ bi digalee nee na diir bu gàtt rek la takkook moom xolam daal di ubbiku leer naññ mu xëccu daal di jëm ca boromam ba mujj moom Cheikh Adama Gueye bokk ci ñi yàlla daan wuññil mbiri mi def yi. ndax nee na Cheikh Adama daan na feeñal yu nëbb yu bari doonoon ko farlu lool ci daan soññi ay taalibeem ak di leen jàjj di leen tere jëw te boobu kat mook taalibeem yi fañ nekk sore nañ lool waaye lépp luñ mas a nekk rek sunu borom da ko koy xamal. nee na léeg-léeg sax daan nañ gis mu yónnee ci ab taalibeem di ko teree lu muy def loo xam ne taalibe ba bam koy def moog yàlla rekk ñoo ko xam. nee na noonu it la leen daan xibaaree lañ daan denc ci seeni kër ak lañ daan lekk te lépp lu ko nit daan fexeel it sunu borom da ko koy xamal fa saasa. nee na ko yàlla mayoon la lool ci mën a saafara ay jàngoro ak i mettit nee na lépp lu masaraay ci loxoom rek sunu borom def ci ak wér mu sedd guyu. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na am na ci waa Kajoor yi ku ma nettali ne ma jamono yi nga xam ne Sàmba Lawbe Fall ci la nekke woon ci ay jafe-jafe ci digganteem ak tubaab yi ba tubaab yi not ko ba amatul pexe mu mujj jébbal leen boppam ca Ndar ñu daal di nangu mbooleem ay ngànnaayam yam yoroon ak alalam ba mujj sax amatul dara. nee na ci la am nag ku ko tegtal Cheikh Adama Gueye ngir mu dem ci moom mu xeetali ko ñaanal ko. nee na Sàmba Lawbe bi it daal di def noona yónnee ca Cheikh Adama Gueye di sàkku ci moom ay ñaan. nee na bi ndaw yi ñëwee ci moom ba leeral ko lépp na mu demee ñu bëggoon mu xeetali Sàmba Lawbe ci tubaab bi nee na Cheikh Adama dane leen loolu de yomb na yàlla. daal di ne leen da ngeen may indil dara lu bokk ci suufus Kajoor ñu daal di dem ñoom it tibb ca suuf sa indil ko ko. nee na Cheikh Adama daal di fanaanoo suuf sa ba mu xëyee rek ci la woo mbooloo ma ne leen man ngeen a dellu fa ngeen jóge woon de ndax li ngeen doon wut am ngeen ko nguuru Kajoor dina delluwaat ci seeni loxo balaa yàgg incha allah. nee na loola ay fan rek lañ ca teg
état français bi daal di jubóog Samba Laobé delloo ko nguuram ca Kajoor. mu ne bi liy xewee nag Cheikh Adama Gaye am lenn ci ay mbokki taalibeem yu ko doon laaj naan ko waa noo def ba am baatin bu rëyee nii. nee na Cheikh Adama ne leen lii de du dara lu dul bi ma jëlee suuf si ma leen laajoon dama ko teg ci sama kanam daal di teewlu jëmmi Serigne Touba ak baatinam ba daal di waxanteeg moom ne ko yow Seexul Xadim sama sang maa ngi lay dagaan nga delloo gaay yi seen suuf te joxaat leen seen nguur. Cheikh Adama nee na lii de bi ma ko defee ba noppi bi ma xëyee rek ci laa am yaqin ni seen aajo faju na ci barkeb Serigne Touba. mu ne Cheikh Ibra Fall nag moom bi mu jaayanteeg Serigne Touba ay at yu néew rek la ca teg mbooloo mu bari topp ko mu di leen digal lu baax di leen tere ab safaan ak di leen tarbiya. ay junni nit di jébbalu ci moom saa su ne kàccoor yi nekkoon diggante Bawol ak Kajoor ak Siin rawatina nag ñi bokkoon ci néegi buur yi ay junni ci ñoom jébbalu ci Cheikh Ibrahima Fall ak seeni dag. mu ne subhanallah yàlla dal ay mbiram nu ko neex la koy defee rek te ku ko neexit mu joxe la lu ko neexee. mu ne xoolal ñii rek ni ñu dëddoo woon àdduna far yàlla tàggatal leen àdduna teg ko ci seeni loxo ak ni ñu xemmeeme woon yàlla lool yàlla jeexal leen ci boppam bañ jeex tàkk ci moom ba gisatuñ seen bopp ci dara mu desal leen ci xamam moom yàlla subhaanahu wa taala. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne nag ñaar ñii nga xam ne ñooy njalbeenu murid yi di nga xamee ci ñoom ne li ñu am ci àdduna ak ci alal ngëneelul yàlla rekk la waaye sàkkuwuñ ko woon te ñàkk sàkk googu moo waral sunu borom defal leen ci tawféex ba ñu mën cee sant yàlla ci daan joxe seen alal jooju ak di ci def lu baax di ci defar ay diggante di ci jox addiya gaa yu baax yi ba ci loolu lañu amee melo woo xam ne gisuñ kenn ku ko yàlla defal ginnaaw saxaaba yi ak taabiin yi ridwanullahi alayhim. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ne woon na de ak pal de ku koy sàkku yàlla bàyyi la ak moom waaye ku ko sàkkuwul nag bu la ko yàlla joxee dina la ci dimbale. sëñ Basiiru mu ne kon nag nu wëlbati sunu xalima te wéyal sunu mbind ci ki nu taxoon a jóg muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne aw làmmiñam da caa dëkkaloon tudd yàlla fu mu mën a toll te loolu bokk ci meloo ak tuubam mu royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko soxna Aïcha leeralee ci hadis bu wér ne Seydina Muhammad de daan na tudd yàlla ci mboolem ay waxtoom. loolu mooy li alxuraan di wax naan allazina yazkuruna allaha xiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim muy ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla fuñ mën a toll. mu ne loolu nag màndarga mu feeñ la teleer lool ci mbirum Sëriñ Tuuba ndax moom de daawul fàtte mukk wala mu sàgganee mukk wax bismillah ci lépp lum daan def te daan ko defee ak yéene. mu ne te loolu moom képp ku ko xam rek di nga mën a seede lii may wax. nee na Sëriñ Tuuba léeg-léeg danga ko daan gis xar kanam gi belli lool ndax mbégte waaye léeg-léeg it daan nga ko gis mu mel ne ku nekk ci xaal ba mel ne xar kanam gi day ñëgg te loolu lépp nag dara waralu ko lu dul jeexiti jalal ak jamal ji daan feeñ ci moom saa su ne mu daan ko dund ci digganteem ak boroomam ci léppam. nee na Sëriñ Tuuba daan na tudd yàlla tudd koo xam ne dangay dégg ca kaw baatub ismul jalal bi ni mu ko daan xëccee muy baatub Allah. nee na daan na ko xëccee noo xam ne danga ci xamee ne kii de ku ragal ki muy tudd la te du ko bàyyi xel lool tey teewlu ak màggam saa su ne ci ab xolam. waaye nee na bu noppee ca la muy def nag dangay gis mu sawar lool xar kanam gi daal di belli mu ànd ak mbégte moo xam ne mbégum ku jege ab soppeem la te nekk ci biir kaaraange goo xam ne dina ko musal ci ay noonam. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na Sëriñ Tuuba de lépp luñ ko masaa defaral te tudduñ ca yàlla maanaam waxuñ ca bismillah dañ koy dindi bam set ñu defaraat ko ànd ak tudd yàlla lu mel ne ku koy tegal dara ci wetam te waxul bismillah wala nga di ko lalal dara ci suuf lu mel ne basang wala sajaada wala di ko sottil am ndox te waxoo bismillah wala di ko defaral lu ñuy lekk wala lu ñuy naan ci lu dul wax bismillah. nee na lum ci doon ci yooyu yépp rek lu ko ci waay defal te waxoo bismillah dala koy delloo nga daal di tàmbaliwaat liggéey ba boole ca wax bismillah. nee na am na bés ma fekkee kenn ci murid yi ku ko indil aw ñam woo xam ne ka togg ñam wa day ko miinul sëriñ bi ba xam luy aadaam ci loolu. bi ko taalibe bi indilee ñam wi Sëriñ Tuuba dane ko diw kañ ngay bàyyi di ma yet ñam woo xam ne mook lekk meddayam ci man. ne ko xanaa xamoo ne wépp ñam woo xam ne tudduñ ca yàlla ca bañ koy waajal mook lekk medd ñoo yam ci man.
nee na bi sëriñ bi waxee taalibe bi lii dafa daldi muuñ te li tax mu leeral lii murit boobu nag da ko jaay jubloo yar rek ak xiir ci bëgg ñu fonk sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu dul woon ab dongam bu muy tarbiya kon mën na ko caa bañal leeral dara wala mu di ko ca yedd mu ne ni mu daan sàmmoonteeg tudd yàlla ci lépp lu mu daan def ak ay yëngoom nee na loolu tegtal bu leer la ci fonk gum fonk sunna ndax tudd yàlla kat day lu ñu yoonal ci lu bari ci jëfi aada yi ak jaamu yàlla yi mu ne xoolal hadis bi nga xam ne Buxaari moo ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci wax naan saa yu guddi gi lëndëmee na ngeen téye seeni doom dem ba wax ca ne na nga wax bismillah te tëj say bunt wax bismillah fay sab làmp wax bismillah tëj butéel bi ngay naane wax bismillah te ub ndab yi ngay lekke nee na lii rek manees na cee xamee njariñul wax bismillah ci lépp looy def niñ ko xamee ci mbiri gaay yu baax yi ridwanullahi alayhim mu ne sëriñ bi nag moom daa dëkki woon di bàyyi xel sunna fu mu toll ci lépp lu mu daan def ak fonkoon wetuk ndeyjoor lool di ko jiital ci lépp lu muy def kem na ko xaddis ba waxee rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku fonkoon tàmbalee ndeyjoor la ci léppam ba ci bu daan sol ay dàll wala muy jartu ak buy laab nee na sëriñ bi daal amul genn yëngu gu muy def te bàyyiwu ci xel jiital ci wetuk ndeyjoor Cheikh Mahamadul Bachir nee na am na bis ma ñëw ci moom sëriñ Tuubaa nee na keroog bi may ñëw nag maa ngi yor àddiya joo xam ne dañ ma ko yóbbante woon ci moom benn taalibeem bu farlu te mën a jaamu yàlla lool ñu di ko wax Mouhamadou Fall moo ma ko yóbbante woon ci moom nee na bi ma agsee ba jub sëriñ bi nag dama dugal sama loxob càmmooñ ci sama jiba maanaam poos bi ndax nee na booba li ëpp ci yére yi ñu daan sol poos bi ci wetu càmmooñ gi lay nekkee mu ne bi sëriñ Tuubaa gisee ma dugal sama loxo càmmooñ ci sama biir jiba ba génnee la ca nekkoon dama siggi rek yam ci moom ndeke mi ngi may xool nee na mu ne ma jàkk daal di may gëdd wax ak man kàddu yu dëgër ne ma lii nag nee na ma tiit bay lox ànd ak kersa lool ndax dama amoon ci moom kersa te dama ko ragaloon lool te noonu sax la ñëpp meloon ci moom waaye nee na bi ma sëriñ bi ne jàkk dane ma càmmooñ ngay jëfandikoo sëñ Basiiru nee na fa saase rek ma daal di koy wëlbati yóbbu ko ca loxob ndeyjoor ba mu ne bi sub keroog nag ci laa xam ne dese naa lu bari